auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi gërëm sunu ñaari waajur ñu ngi gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass mbokk ñaam mbég te dellusiwaat fii ci Kabir TV ñu ngi profité bu baax di ziare Kabir Sène ñu ngi ziare Adama ak mbooleem ñu nekk ci scène bi di sàkku it ci mbooleem koo xam ne yaa ngi topp wuppa wi di Démb Ndundat ci Kabir TV nga abonné ndax kat dooley jën ndox la bu ko defee mbokk yi tey fi ñuy njëkk ak yéen moo di waxtaan wi di waxtaanu garab dëgg la gaa lëmbe na jamono waaye bopp bi tey lañ koy indi di ci dox ba fa suñu xam-xam toll ni mbiru garab nag suñ ko waxee ñu bàyyiloo leen xel ne poftan bokk na ci garab yi nga xam ne ñoo njëkk a wàcc ci kaw suuf ak ngeeraan yeey ñëw doog a ñëw waaye ñu fàttali leen ne du garabu kër yaana bu mu fa nekk ba tool ni nga xam ne nit mën na caa yéeg baaxut ci kër ak lu mën a sàmm it baaxut ci kër ndax maqaama mi dafa am doole lool ci feggoog baram kër gi ci biir këram gënut ci moom baram kër gi lu ñuy wax na xam-xam la moom dogal jotewuñu dara waaye comme aaraañu ñor li suñ maam yi baawoon yoon la lañ ci xam ñu wax ko nit ñi pëftan moomu ndax suñu bàyyee xel ne garab dafa yor ñeenti xaaj yooyu xaaj bu ne xaajaat ci digg bi xaaj boobu xaajaat ndax yan xeetu garab ñoo am gannaaw bu góor bi ak bu jigéen bi mboolem garab gu taxaw am na góor ak jigéen su ko defee daf ci am yoo xam dañu am dëkk mooy sant ñas am yu amut dëkk loolu foog naa leer nañu bari am yu wex am yu lewet kon jàppal yi ma lay wax garab am na góor am na jigéen muy benn am na bu wex am na bu lewet am na bu am dëkk am na bu ko amut am na ci boo xam ne saa boo ko dóoroon tey buy jooy dafay jooy comme meew niki salaan ak pëftan ak yeneen yu mel ni ñoom am na ci lu ñuy dox ñoom am na ci boo xam ne boo ko goroon dafay génnee comme ndox du weex de comme ni ndox mel lay mel niki caxat ak ñoom seen am nañ ci lu ñuy dox waaye am na ci boo xam ne soo ko gaañoon deret lay génnee day xonq niki xay ak yu ni mel waaye mu am ci yoo xam ne dañoo am dëgg gi ci bant bi rek la yem dëgg gi am yoo xam ne dëgg ci xob bi la yem am ci yoo xam ne dëgg bi ci yaram bi lépp la nekk niki bénteŋ niki nguy jéeri am ci yoo xam ne dëgg bi dafa nekk ci jëmm ji ci xob bi ci bant bi ba ci reen bi am na ci lu ñuy dox am ci boo xam ne dafay am doom am ci boo xam ne du ko am am ci boo xam ne doom bi ci suuf lay doore jëmm yëpp dafay daj ni ki soto aljanna ak yu ni mel am ci boo xam ne dafa am xànc am boo xam ne mënoo koo xànc mukk am ci boo xam ne soo ko jiyee soo daggee ci moom dara ji ko mu sax am ci boo xam ne loo dagg ci moom mënoo koo ji bam sax am ci yoo xam ne seeni doom ci kaw la ñuy nekk day tontóor am ci yoo xam ne du tontóor day jékki-jékki am doom am ci yoo xam ne seen doom ca suuf lay nekk niki ñàmbeek ñoom seen am ci boo xam ne
du mag mukk ba tax mu doon garab gajji lay doon ni ki ngeer ak ñoom seen. am ci catégorie goo xam ne dañuy law ni ki ñoom naajeek ñoom seen. am ci boo xam ne ñax la. am ci boo xam ne dafay law di tàllal rekk waaye du yéeg mukk. am ci law goo xam ne fekk gis na lum jàpp dafay jàpp ak moom dem ci kaw. kon ci xeet yooyu ci la ñi xam garab di dund gan moo war a ubbi gan lañ war a fajoo gan mooy dàq seytaane gan mooy moo tax soo maam daf ma doon wax ne ku la jiitu ci xuusum géej ci ay tànkam ngay xool soo bañee suux. mu am ca réewum Sénégal wéykat bu ma naw ne askan wi ku nekk na nga gëm ne jóginu réew mi jëf la te réew mi nañu xam ne mbaaram cosaan lël kennu la ca. judd lu mu rëy rëy te jikko ja war a sell sebete xewal ci biir mbaar lu dul njëriñ. kon bu ñu fàtte suñ mbaarum cosaan yi mbokk yi. garab moomu tey amul sikk sàkk ne dafa am yu ñu war a jëmbat ci kër yi am ci yoo xam ne saa boo ko fekkee ci kër danga ko fa war a jëlee. duñ garabu kër. moo ne gayndeek bukki mii dey nit ñi def nañ pexe ba di ko yar waaye duñu rabu kër de rabu àll lañu. moo tax Yaya Jammeh bi mu faloo bees fii Gambia mboolem rab bu nit doon yar ci kër tam dëkk ci àll daf ko génnee ci kër yi ñu delloo leen ci àll bi. ni rab yi amee yu dëkk ci àll bi picc yi am ko mboolem xeetu njanaaw am yu dëkk ci àll am yu dëkk ci kër noonu la garab yi mel am na yu dëkk ci kër am yu dëkk ci àll. ni ko sump sidéem ñoo ci raw nag. sidéem day gental kër. li ñuy wax na xam-xam la jotewul dara ak ndogal. du ñàkk koo xam ne gis na kër gu sidéem nekk nit ña bari agum waaye toppal ba xam fa kër gay mujj. du garabu kër da koy gental. mbokk yi sump du garabu kër. yi ëpp fayda ci ñoom nag ni ki ñoom sinceeg ñoom seen ay gaj yoo xam ne dañuy toxu lañ di moo dëkk baa ngi màgg jëmale leen ñoom dañuy dem àll ndax ñoom waa àll lañ xamuñu kër. te mbokk yi faaw ñu nangoo xam ne kenn du yàlla. gis nga mboolem gajj guy sax ci gannaaw kër te du fa jóg gajjug jaboot la. nit ki mën na cee faj lu nekkam ndax yàlla du cuune. xam na ne jaboot mën naa tëdd ba guddi njabootam tawat waaye gis nga ñoom ngeeraan ñoom manta maare ñoom mbum nduur yi nga xam ne duñu tàggoog nit ñi ci seen biir lañu nekk garab yu jar a bàyyi xel lañ. moo tax faaw suñ docteur yi waroon ñoo mën a ubbil yenn bunt yi ngir ñuy jëfandikoo yenn ci cosaan yi suñu ko tere it ñoom ñu ngi koy jëfandikoo. mbokk yi kon ki dem ba bëgg a jëfandikoo garab gi nga xam ne dafay xeex walla dafay faj lan la war a njëkk a xam mooy nañ koy wuute. am na garab yu bari duñ leen sàllalu sama maam daf ma doon wax ne gis nga boo feebaroon ñu dagg ci ngeeraan gi indi di la faj saa soo ci waree naan nga ne jottali ma ngeer gi du la faj. garab duñ ko sàllalu yow tuddee ko garab ndem yaa ngi ciy faju ba ngay wér bul jaar ci turam mukk. kon yow mi fajoo garab goo xam bul jaar ci turam tuddee ko garab ba bam lay faj. ni doom mën a taxawee jaar ci turu ndeyam mu naqadi ndeyam mbaa mu jaar ci turu baayam mag ne ko tuug noonu la garab bañee kuy jaar ci turam te bëgg mu jëriñ. kon dafay bari sëriñ boo xam ne garab ga muy jëfandikoo ca wuutin walay ñàkkee barke ba
ca njëggam koy jënde ca la dul xam fan la koy jaar. ndax nag gis nga reen képp koo xam ne yaa ngi koy gas ci sa digg takkandeer repp nga, du garab yëpp lañ koy def. loolu danay feeñ ci waxtaan ñu dimbalee leen ko ndax ñi xamu tàng fi. reen saa boo koy gas sa takkandeer bi na ñëwee ko na la ñëwee gannaaw ba doo xool mukk mu tiim li ngay gas. te it suuf dafa am sant comme ni ko garab amee. te it reen mag ñi daa am nuñ ko daan daggee ba barke bi des ci liñ génne. am ci gaj yoo xam ne kenn du ko wane mu ngi nii buñ ko gasee yow du la jig. loolu nag këtu jànkume ci la. bu àdduna neex mukk ba nit di ko laaj te xamut ko nga xam ko ànd ak moom ne ko mu ngi nii garab gi bëggul loolu kat. loolu benn la ci. mu am ci yoo xam ne ci seen biir dañuy sàmm niki seene nga xam ne boo toppoonum naat bam na ca parax boo ko fetalee du ko dal. moo tax ñoom ñu waa àll xam nañ lu bari ci moom ndax lépp lu dugg ci ronam da lay sàmm ku lay wër du la gis bu la tiiree du la jam. mooy ngolloñ. moo tax ab soccoom doy waar lool. mbokk yi garab nañu bàyyi xel ne saa boo ci bëggee jëriñu ndax jafe-jafe bi nit ñi am léegi ci faj lu dul wér ci wuutinu garab yi ci liñ koy njëkk a ñàkke ba noppi. ndax tey bul dégg ne ngeeraan ku ko def sa oto seytaane du ko topp rek nga dagg def ci ban anam nga ko war a dagg pour def ko ci pour def ko ci oto bi. loolu tamit dafa am solo nga xam ne moom mbindeef la comme ni yow. kër boo fa duggee romb baram kër ga nuyu woo ko loo ko laaj du la ko wax. di leen ormal garab yi su ngeen soxlaa ci ñoom dara di leen nuyu di leen ormal di leen yool. suñ ko defee rek gis lu bari ci seen njëriñ ci ñoom. du ñàkk nag moo xam émission bi di ñëw la moo xam bi ci topp ngir ñu indil leen pàcc yi garab gi génnee deret soo ko daggee ak garab gi am dëkk ci jëmm ji ak garab goo xam ne boo ko daggee meew lay jur ak garab gi génnee ndox bu ci nekk lan mooy jubluwaayam mag ñi daan ko ci def. xëy na duñ tasaare lépp nag ndax waaye dinañ junj ci lu bari ci loolu ba ñenn ñi xaw ci yeewu. day des ci Walf buñ sàkkoo ñu continuer waxtaan bi ñu continuer ko bu ñu jaaralee feneen nit danañ fa jaar. mbokk yi kon balaa ñoo waxtoo dab ñu fàttali leen ne seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe waxtaan wi doon xewee fii ci Farafeñe Wharf Town. yal na yàlla def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi def ko ca biti réew. Palestine yal na leen yàlla may ndam ci seen kawi noonu. yal na yàlla damm nguuru ban Israël yal na leen yàlla xalak na ko bàñes doon ñaanee. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.